dikkati naa Sénégal day bu doon nit gu wopp la mën ngaa wax ni saa si tembe ma nga ca réanimation Tribune yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany nee na sunu métti kenn teguñu ko mani la kudul président Macky Sall Sénégal mi ngi jànkonteel jafe-jafe yoo xam ni Sall ngaari lam tooro Bourguédé nañ ko ci joxoñ mooma gouvernement ka jiite gouvernement nag du kenn kudul Amadou Ba Gueye naan nañ leen joxoñ ndax métti gi nga xam ni Sénégal mi ngi koy jànkonteel saa si tembe ñooma ay difficulté yoo xam ne ci wàllu koom ci wàllu nekkin ñu jël nit ñi di tëj ràpp mel ni ku ne ci blido ome mbaa dugg ci kaso keneen lii ci boppam moo jaaduwul ci réew moo xam ne nee ñu Sénégal la mu am liberté ñu war a respecté ak yelleefu doomu aadama yi waaye France moom Gueye naan ci yéenekaay bi xam nga réew moo xam ne koo mang fa ndax Sénégal loo ci manti dee git gisuma daanaka réew mu ko gën a riche lu ne loo xalaat ma ni la am na ci réew mi waaye suñuy njiit ci boppam ñoo nekk ay cuune defaruñu xanaa yàq wala it duufal seeni gafa buñ taxawaloon ay politique yoo xam ne la ñu am daañu ko mën a sàmm waaye tam la nga xam ni moom nañ ko ñu fexe ba Sénégal jënd ko jëfandikoo ko yokk la nga xam ne moom moo di sunu am suñu meññeef suñu la ñuy bay bu ñu soobu woon foofu kese képp Sénégal rawi maasam ci Afrique bay laal yeneen dëkku Europe waaye fi mu ne réewum Sénégal talluñu loolu dul jàppe ay opposant direct ni su naan maan Bougane Gueye Dany ma ngi naan président Macky Sall teggil sa tànk fi nga ko teg baaxul l'indépendant yéen kaay naan maan moom jiital gëm sa bopp ma nga naan Sall ngaari lam tooro Bourguédé la nga war a njëkk def ci réew mi moom moo di daal di libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee le regard naan maan ma nga yor ay missile tuy moom Bougane te jagleelu ko kenn ku dul président Macky Sall ma ngi koy yedd nag naan Sall déglul ma wax la gis nga président Macky Sall sama maam waxoon na ma ñett yii Bougane Gueye Dany wax de naan kon nee na ma woon boo meree deseel sa ngor yow président Macky Sall sama maam daan na ma wax naan maan boo tiitee deseel sa fit yow président Macky Sall sama maam daan na ma wax naan boo ñàkkee deseel sa ngor naan kon kaay ma yedd la le regard naan kon nee na ko la ca faas booy yawa ndax politique bu baax nga tegalul ndaw yi moo taxit ñuy fàq gedd génn réew mi dem faatu gën a leen toog ci réew mi l'info yéene kaay naan man ma ngay woote jàmm moom Bougane Gueye Dany naan juróom benn weer jàpp juróom ñaar moo des ci élection yow Sall lu mënti xew ci réew mi dang ñuy abal te abal googee bul yóbbaale kenn defar ay élection yoo xam ne ñëppay bokk nga la waaye président Macky Sall l'indépendant yéene kaay naan man ma nga ko koy ñaan ci njëkk ma nga naan kon Ousmane Sonko fi mu toll nii feebar na ba jaaxal aw askanam Ousmane Sonko wopp na ba askan wi jàpp ne ba kanam mi ngi ci xottu gerte yow président Macky Sall boo seetaanee ba Ousmane Sonko des ci say loxo dana metti te daa ko rëcc wala l'évidence yéene kaay naan maan moo taxit Bougane ngay woote jàmm naan kon président Macky Sall loo mënti def te génn woo Ousmane Sonko ma ne la defoo lenn l'exclusive yéene kaay naan maan ma ngay dari de di dàqi président Macky Sall ngir jot ko fàttewul Ousmane Sonko ma ngi koy ñaanal njëkk waaye tam ma ngay dal ci kaw Khalifa Babacar Sall Bougane nga naan seyel Pastef bi du dëggu ci yoon jaay doole la ma nga naan jàpp gi ñuy jàpp doomu aadama yi te lan teg ci seen ndodd ne moom leen jàppee dëgërul du dëgg du yoon xiifal gi ma ni la nañ ko dakkal ci mim réew élection yoo xam ne ñëppay bokk dafa war a am ci réew mi détenu politique yi nan ci wax l'exclusive naan maan ma nga naan situation socio-économique bu réewum Sénégal métti na te cu nekk président Macky Sall ak bu Amadou Ba moo ñu ko teg sénégalais yi rawatina góorgóorlu nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali le point actu naan Gueye nga naan leen talu leen lenn lu dul daw dàq ay opposants yoo xam ni defuñu leen dara waa grand place naan maan moo taxit ci njëkk ma nga naan kon ci njëkk rek doxalal politique gu réew mi 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan Bougane fàttewul Khalifa Babacar Sall le point yéene kaay naan maan gannaaw ba mu ñaanalee njëkk Ousmane Sonko Tribune naan kon dafa dal nag ci Khalifa Babacar Sall ma nga naan lu toll ci junni juróom benn fukk ak benn ci prisonnier politique ñi ngi ci réew mi jàpp gi mel ni tulleeg maale te lépp politique dong moo ko waral gaaya bañ ko laajee naan kon yaa ngi dal ci kaw Khalifa mu ni leen xam ngeen Khalifa Babacar Sall warul waa Yewwi Askan Wi kese askanug réewum Sénégal ñëpp la daal di war waaye tam warul génération boo xam ne dañu jàppoon ne loo ci mënti am xam nañ ne seen politique bu njëkk lajj na système bi baaxul dañ ko war a soppi moom xaaf nag bokk ci boobule système bëgg mu doxaat ci réew mi duñu ko nangu te naan leen lii président Macky Sall nekkee ci réew mi mënu leen ko jiiñ bàyyi Amadou Ba mi nga xam ne mooy premier ministre am yor naan maan moom Bougane Gueye Dany daal ma ngay ñaan Sall ngaari lam tooro Bourguédé mu doon ab gentleman te libéré prisonniers yi réew mi ko di naan maan coowal Ousmane Sonko dakkagul mbir mi daal dinay wër àdduna wërngal këpp ay avocat dugal ci seen loxo xeex bi mbootaayu xeet bi presse internationale bi daal di ciy dugal loxoom yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko daal di ximmali ko amuk fii ay ñoñam le témoin yéene kaay naan maan maître Ngagne Demba Touré daal dinay daw làqatu ji ca Mali ngir bañ dig daal di koy jàpp mu daal di daw gàddaay niki ñi ko fi jiitu woon nañ ko defee woon 24 heures yéene kaay naan maan booba Bassirou Diomaye Faye ci boppam ma nga des ca kaso ba Walf Quotidien naan maan ma ni la ba ñu seeyalee parti Pastef ba tey terewul jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi Bougane Gueye Dany ci Vox Populi naan la ma leen wax rek nguurug Macky Sall ci boppam seen ay gée lëndëm boobu Walf Quotidien ma ngi may xamal ne moom Serigne Mountakha mu tedd
mbedd mi day ma ngay woote jàmm di woote ndaw yi ci dal waaye tam di woote ndaw yi ci ndorteelu safaar gii tey ñu mbu boo téere ak yàlla wi jàng alxuraan ci fuñ mën a toll waaye tam soobu ci xasida yi moom Sëriñ Muntaxa borom réeji di woote jàmm ak dal ci réewum Sénégal critique yéeni kaay naan man boobu jaxasoo am ci kër président Macky Sall lambaatu goo xam ni maa dey taali ci xool kan la ñuy tabb l'observateur naan man président Macky Sall de nee na noppi na ki mu tabb mu ngi ci xelam mi ngi ci boppam te fan yii moom président Macky Sall dina ko wax critique yéeni kaay naan man en tout cas ku bàyyee combine yi waaye tam yàqante der yi ma nga mel ni tulleeg maale Diouf Sarr nag fas yéene suufu bun Abdallah Jonn Mamadou Yaya Ba bu Kogère Géeja waaye naan leen mani la manipulation bi ci boppam moo war a dakk gaay yi génn di wax naan ñi ngi ànd ak diw wala ànd ak diw nañ ko dakkal ndax Kogère ñi ngi déglu président Macky Sall ka mu tabb moom la ñuy àndal te ka mu mënti tabb ku ne it département bu Géeja waaye moom la ñuy ngemb ndax président Macky Sall la ñuy déglu ka mu ngemb mooy seen mbër ci élection présidentielle yi manipulation bi na dakk wax joo xam ne du dëgg ak diw ngemb na diw gi na dakk ndax président Macky Sall nag mooy seen njiit kam leen tabbal lañu war a àndal te looloy dëgg Moussa Fall bokk ci ñoom ci turbine yéen kaay naan loo ci manti déggit waa Benno ak kun mën a tabb élection présidentielle yi moom mënuñu koo gagné ndax na coalition ba ci boppam moo daal di tas merga bari le point yéen kaay naan man ñi ngi waajal màggalu Touba fas yéene nag saafara jafe-jafe ndox ca Touba moom Serigne Mountakha daal di activé waat Touba ca kanam le point yéen kaay naan man ña ngay def maintenance ba nekk ca courant ba waaye tam te liggéeyu forage ya fa nga xam ni moo am fuite ak tata ndox yi sor ñu daal di ci wutug saafara daaru mar naan la teree fëq forage ba ñu daal di koy liggéey lay jafe-jafey ndox ca ndaam ñu daal di koy saafara ca kër ñang ak ndaamaatu it yéen kaay bi naan man Touba ca kanam ma nga ca diggam ak ofoor ñuy xool nees def ba Touba du am jafe-jafey ndox ci màggal gi tribune yéen kaay naan man jafe-jafe kay jugul ci réewum Sénégal yéen kaay des médias bi naan man ci cité kër góor gi benn ingénieur ci boppam moo bëggoon rey papa ji saa si tembe papa jàng ci réanimation le peuple quotidien naan man mama kundul ëmb na la ñuy wax amul ba ñu ko fekkee ma nga doon génne deret libération yéen kaay mel ni ku naan ko déet moom mama kundul ci boppam moo xamal enquêteurs yi ne leen mësta ëmb borom këram ak rakku borom këram ñi defoon génn crime la bëggoon tiiñal libération naan man waaye wax jooju sax du dëgg ndax enquêteurs yi nag xam nañ ne moom mama ci boppam dafa njëkk njortu ne dafa ëmb wax ko jëkkëram lii tax mu jël ay morceau def ci biiram ba mu sakkan doon wax ñu dafa ëmb soxna sa nga xam ni moo woote woon di wax ni mama feeñ na Castor ndekete xaritam benn bakkan la xale bu jigéen ba ci boppam libération ne ma moo fatoon mama këram ca Castor jàpp nañ ko ka génnoon ca site ya di dëggal jàpp gi ak ëmbug mama gi it ba nga woon ca Kuuba jàpp nañ ko xale bu góor ba jotoon ñeenti junni ngir bokk ca Kuuba doon dëggalit jàpp nañ ko libération yéene kaay naan maan pour débat bi jeex gynécologue bi ci boppam moo xamle ni moom mama mësta wasin l'observateur naan maan fii la réew mi toll ak lu mën a am mama wax na dëgg enquêteurs yi ñuy ñaan jàmm mbokk yi tey yendoog jàmm